asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen nuyoo fii ci kër Serigne Abdou Sakor Fall di ziar bu baax a baax nag sunu kilifa gu baax gi nga xam ne tey moo ko fi wuutu yor liggéeyub Cheikh Abdou Sakor mu Serigne Falilou Fall ak mboolem ay rakkam tàmbale ko ci Serigne Mourtala Fall moom Serigne Abdou Sakor Serigne Mortala Fall moom Serigne Abdou Sakor waaye Serigne Bada moom Serigne Abdou Sakor Serigne Moussa Fall moom Serigne Abdou Sakor waaye di ziar bu baax a baax nag mboolem njabootu Serigne Abdou Sakor ñi nga xamante ne bi ñooy soxna yi fi nekk di ak njabootam ñoom ñëpp tam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar mboolem magi taalibe yëpp nag xam ngeen ne liggéey bu tedd bi nga xam ne mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp niñ koy taxawoo noonu lañ koy taxawoo fii ci kër Cheikh Abdou Sakor di fàttali ne rek xam ngeen ne ndog yi ci sëñ Abdou Sakor la mujj ci njaboot gi ndax bi yàlla dogalee 1980 dafi toog ba 1984 ñeenti at yoo xam ne doon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall te daana wax ne bu doon ñetti fan sax danaa ko toog ci loolu Cheikh Fall bi waaye sëñ Abdou Sakor danaa ko doon ba xëy doon ko yàgg naa leen ko wax de waa jaa ngi nii nag fii mooy këram fii nag la doon liggéey la maam Cheikh Ibrahima Fall fii la yore woon liggéey bu tedd boobu nga xam ne moo fi wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñetti at muy 1980 ba 1984 waaye tamit lépp loo xam ne rek jamono boobu xam ngeen ne Serigne Touba Cheikhul Khadim santaane na ko mu tegu ci loxoon Cheikh Abdou Sakor mu liggéey ko liggéeyin woo xam ne yoonu murid gépp am nañ ci seede muy jàmbaar joo xamante ne bii Cheikh Ibrahima Fall ko fi teg te Cheikh Ibrahima ñu ko dégg ndax daana wax na sant Thiaw indiwuma ci mbaar mi man Abdou Sakor man illéera ma dugal ci mbaar mi daal di wax ne yu bare yoo xam ne daana ko wax bàyyi mbéykan xëy na nettali na ma ko waaw ñaay mënu ci Dakar dara lu mu gësam ba ndeysaan sama xel a ngi dem ci yu bare waaye nag njàmbaaru Cheikh Abdou Sakor pas-pasu Serigne Abdou Sakor pëseefu Cheikh Abdou Sakor ku ne xam na ne lépp rek way juróom bu tedd maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina dafa jël ci moom ba jeexal tàkk ba wut dara Serigne Abdou Sakor ba wut dara ci maam Cheikh Ibrahima Fall boo ko gisaan ba ci xar kanam boobu bu la masaan a xool rek da nga naan maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñi nee nañ su masaane ne ci biir néeg di wax feeg demoo ba teg ko da nga naan Cheikh Ibrahima Fall lay wax ci biir kër gi nga xamante ne lépp lu ko nuru woon waaye pëseef ba ak pasteef ba taxaw rek ngir fas yéene yor liggéey bàyyam bu tedd bi liggéey ko liggéeyen woo xamante ne bi daana wax ne su ma ci noppee jigéen sax soo ko tegee ci loxoom dana ko mën a yor waaye ku ne xam na ne kay gannaaw Cheikh Abdou Sakor Cheikh Modou Falilou Fall moom moo ci fi wutu na maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina waaye Serigne Abdou Sakor liggéey bu rëy bopp bépp mu liggéey ko liggéeyen woo xamante ne bi tey bàyyi ko doomam ju baax ji Serigne Falilou Fall waaye bàyyi ko njaboot gi Serigne Fallou di jàmbar lool di ko ku woyof di ko am pas-pas di ko xam doo ko dégg ci dara gis nga léegi bi ñu ñëwee caméra yi dar ko daf na déedéet nañ dem bool nañoo Cheikh Moussa nga xamante ne bii maanaam lu jëm ci wàllu média waxu ci dara foo ko fekk rek day làqut ngir bëgg liggéeyal ba maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal waajuram kenn du ko dégg ci dara waaye mooy ku baax nag koo xam ne damay wax ne ñun waa Lamp Fall moom rawatina ñun ñu nekk ci waxtaan yi sëñ Moussa sëñ Fall dafa ñoo faral bëgguñu lool nag di ñu topp ba fii ba Amérique bu fa nekkee saa su ne daf may wax na man yéen rek laay xool waaye tamit mboolem njabootu Cheikh Abdou Sakor gi koo fu dugg tey woyof googu moo ne ci yow pësseefu pas-pas daal bi ñu am mooy liggéeyal seen maam Cheikh Ibrahima Fall waaye li fi sëñ Abdou Sakor bawul ñu teeku ci seen loxo te ku ñëw fii xam ne taw nañ ko la sëñ Mountakha waxoon na bu laal suuf waaye fii moom du fi masa laal suuf ba dinay tukki ñi ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala liggéey boobu yàlla na yàgg ci seen loxo ak mboolem njaboot gi yëpp nag taalibe yi kenn desul nag ndax mbokki Tëngéej yaa ngi nii mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko moom Mbour ñi ngi fi dëkk yu ne ba ci nag dëkk Serigne Abdou Sakor yi nga xam ne ay Ndoka Sarr ak foofu ak Touba Linguère ak fépp foo xam ne kii cosaan la moom itam nga xam ne Serigne Abdou Sakor daan na fa nekk di fa liggéeyal yàlla wala boog mu am fa ak njaboot ñoom ñëpp itam bàyyi ko nañ foofu ñëw ngir sot si ci liggéey bi di liggéey ndog yi nga xam ne nañ ko daa defee ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi xam ngeen ngeen di ko gis noonu la ñëwee fii tey ci kër Cheikh Abdou Sakor Fall xam naa dañuy ànd rek sunu cameraman su ko defee ñu dugg ci biir Serigne bi jox na ndigal Cheikh Moustapha moom Serigne Abdou Sakor di caat mu fas yéene yëkkati kaddu yi jëm ci kër gi waaye yëkkati kaddu yi mu jëm ci mbooloo mépp ngir soññee wala ngir leeral waxtaan ak ñun ci liggéey kër Cheikh Abdou Sakor muy ndog yi naka lañ koy taxaw fii ci biir kër gi la ilaha illallah suru maam Seynabu Njaay fal bu guddee jaam ñi fa ne la ilaha illallah Abdou Sakor Fall bu guddee jaam ñi fa ne la ilaha illallah fal bu guddee jaam ñi fa ne Amdi Fallo Mustafa fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ndimbala faal yërmande fal doole biir faal ak bi de di leen jaajëfal bu baax a baax di ziar mboolem média yi fi teew yëpp xam naa sëñ bi rek li ma bëggoon a laaj mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina li doon cosaan ci ndog yi mu ko daa toggee ci njaarim ku ne xam na ne ci fukki ndab ak ñaar la tàmbalee woon tey fukki ndab ak ñaar yooyu moom moo indi tey ndab yi nga xam kenn mënut a indi ab limam rawatina saa su ne ñu gën di ko yokk sëñ Abdou Sakkoor bi mu jotee ci liggéey bi moom da koo yokk bu baax a baax ndax bokk na ci sax la ñu mag ñi daa wax na boo ko daan togg lu ëpp sax ci ay jigéenam ñoo ko daa séddale fii ñoo ko mel ne Badiane Assou Fall ñoom waaw Badiane Assou Fall Mbar Badiane Assou Fall Njare waaw ñu ndax ak Badiane Amitou Fall ndax may laaj ba am sëñ bi ndax mag ñi jotuñu laa nettali loo xamante ne bii sëñ Abdou Sakkoor def na ko ci ak coppite ci liggéey bi comme ak yokkute ci loo xamante ne bii waaw ci loo lu ñu mën a baax ndax mas nga maa wax fii ne ma bàyyi Moudou Mangara nee na la Cheikh bi daaw fanaanu dërëm waaw ndog yi sëñ bi def na ci yokkute bu yaatoo te da ko yàgg def sax nag ndax sëñ Fall mi am na benn bis rek wax na ma ne am na at moo xam si day jamono booba ci seret dañ ko doon teg di ko indi sëñ Fall seret waaw nee na ma booba bi ñu ko tegee seret ba ñëw ba tekki ba wàccee bool yi ba noppi ba jébbale mu nekk lettre bind ci ab lettre ba mu ci bind dafa joxe waale seret ba ak façon addi ci jamono joojee daan ne nañ ko tekki bi ñu sëñ Fall jàngalee daan ne ndog yi kat tey seret bi ak façon ci la bokk xam nga loolu nag leneen la waaw loolu ndax sëñ Sakkoor sëñ bi ñu ko xam dëgg wax nañ ne daawul denc wenn kii du mag boo ko nuyoo muy kii du mag da koy téye ne lii sëñ Bamba jekk waaw daaw ko jaay loolu moom lu leer nañu la te yàgg na ko def waaw noonu def boo ko joxee lu am solo nit ki da koy teg na le lii am ko dencal sëñ Bamba kon loolu bokk na ci ab liggéeyam ndog yi tamit jaraloon na ko lu ne lu mu ci dajut amut waaw loolu moom sëñ bi noonu la doon dunde ndax noonu la maam Cheikh Ibrahima Fall daan dunde ndax maam Moudou Mangara moom wax ne ma maanaam Cheikh Ibrahima daaw dencee dépasse suba waaw daanaa wax naa xaar leen ba saxaar gi ñëw ba saxaar gi ñëwee gan ñi wàcc si ñooñee la ñu indaale ci la ñu taalañ waaw waaye lu ñëw rek daan jox sëñ Bamba bañ tëri waaw maam Cheikh fi mu nekkoon dafa naqaree xam te xam nga jamono ji day jamono joo xam dafa ne maanaam am fi dara dafa yomb ndax day jamono yi politique la jamono yi tappale la waaye jamono jooja maanaam liggéey mooy maye te maam Cheikh da doon liggéey waaw te ñi nga xam tam ñoo ko yaakaar ànd ak moom it jamono booba ci liggéey la leen nàmpatal waaw ba noppi tamit yàlla dogal ñoom it jamono booba Pastef bi amoon xam nga fi ni ñëpp dañu war a sant maam Cheikh Ibrahima Fall waaw wallaahi xasib ñëpp dañu ko war a sant ndax ni ñu ko war a sant mooy tey lii xew ni tey sant yàlla ndax lii la bëggoon ñëpp amub sëriñ ñëpp amit taalibe amuk taalibe ndax mas nañu ko wax ne Fall ndax boromi taalibe ndax dina dem àjjana mu ne ko amuk taalibe dina dem àjjana waaw amuk taalibe waaw amuk taalibe gën waaw am na ko daana wax tamit naan yëru yàqu moo gën taalibe gu yàqu kenn sañ sa ba jekk sa kilifa ñëw ngay meeboo ko kii waaw am na benn kilifa goo xam si nee na mos na koo def si yëpp Sakkoor waaw nee na dañoo dajee ci barab bu xaw sori sax nee na mu bëgg lal sëñ bi moom daan fekk foo xam si fu mu fekk rek fa lay toog fa sëñ bi toog nag xaw a kii suuf si xaw a jaxasoo mu ñëw moom bëgg bu sëñ bi toogee ci kaw mu toog ci basang wala mu toog fa xaw a ki tane sëñ bi daal di feeran ko laay foofu rek mu topp ko rek naan ko Fall xanaa boo defoon nii toogee nii mu ne ko sa yére yi dong de ngay bañ mu yàqu moo tax nga may wutal waaye yàlla taxut moo tax mu ne yëru yàqu moo gën taalibe gu yàqu kenn ku nekk rek am nga loo xam ne si moo la jaral lépp rek ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu ko waxee ne ko yow de loo am jox ko suñu Bàmba dañ leen kenn ku ne nga am nga ku la gënal sa bopp ñii de
dañoo jël jigéen mu gën a leen seen bopp ñi jël kër mu gën a leen seen bopp ñi jël aw fas mu gën a leen seen bopp man nag sëñ Bamba moo ma gën a lépp lu ma mën a am kon lu ma am sëñ Bamba laa koy jox loolu la maam Cheikh Fall waxoon moo waral bu weeru teroo liggéey bi maanaam muy góor ñi muy jigéen kenn dootu noppalu kenn dootu ndax it dafa am loo xam ne ni ko Cheikh Moussa Ka waxee ci olofalam rek daal ne bis bu nu umee suñ borom day yebal malaayka yërmande yi ñu wàcc ci kaw suuf si di saytu buñ dikkaatee wax suñu borom ne ko ñun de fekk nañ ñëpp nañ ngir yàlla mu ne leen waaw waaye delluwaat leen ngeen xool ba xam ñëpp nañu wala ñëpp ñu suñ delsee ne ko am na ñoo xam te umuñu mu ne leen mu laaj leen ñooy ñaan ak lu tax umuñu mu ne ñooñu de mooy gaa yi nga xam ne dañuy def buñ umee ba ngoon jotee ñooy togg ay ndab yu sell boole ko ndox yu sedd yu teey di leen ko jox di ci sàkku yorub yàlla mu ne ko kon de soo demee ne leen jéggal naa ñu ngir yàlla ba jéggalaale gaa yi umut ngir yàlla kon loolu bokk na ci liggéey bi bu dee wàllu état bi nga wax nag ak kii bi maanaam lii moom jaayante ak murid yi rek la waaw Baye Fall daal ñooy jaayante seen alali bopp yoo xam ne koy liggéey ba mu leew leen doom ñu jël ko def ko ci ndog yi waaye ndog yi wax dëgg yàlla mosuma gis dërëmu état bu ci dugg moom waaw te tamit daf ñoo jaral lépp la ñu jaral nag lépp rek daanaka bu ñëwee moom dañu milaat suñu bopp def ko ci ba mu jeex rek waaw ndax dama naan leen man ndog yi man damaa jaral lépp rek lépp luy ndigalu sëñ bi daal man su ma ko déggee sama xol day sedd ba su ma sañoon daal man weer wu ne wala bis bu ne wala saa su ne damay dégg ndigal ndax ñu mën di jëf rek ndax daanaka daal day mel ni lekk mënuñoo dundal naan mënuñoo dundal loolu mën naa dundal nag yàpp yaram waaye lii dundal suñu ruu daal ak suñu xol mooy liggéey sëriñ bi suñu ko dee liggéey laa dañuy ànd ak mbégte lool te gis nañ tam taalibe yi tamit noonu la ñuy doxee ñi ngi taalibe yi daal dañoo ànd ak ñun daal ci liggéey bi gis naa sonnuñu tàyyiwuñ te jamono bu nekk rek maanaam luñ def daaw su déwénee dañuy def lu gën a bari loolu te ànd ak pastéef loolu ak yéene waaw te ndax bi weesu rek daaw bi ñu weesu nii rek dañoo dajale addi yóbbu ba noppi ndeysaan lu mel ne lu gën a yaatu ñëwaat fi ñu daal delluwaat man leen lii daal liggéey bi nii la baaxoo te ren ji tamit ñu ngi séntu lu gën a kawe lool suñu jort waaw jàpp nañ ne daal dañ dem ba yóbbu ay milliards daal loolu daal lañ ñaan suñu borom mu dimbali nañ ko bañ mën ko ndax ñu ngi koy jéem te yaakaar nañ ne àdduna moom jéem la rek rawatina nag jéem lu baax. ku ne xam ne ne Baye Fall bu weer koor jotee ginnaaw du or maanaam la muy def mooy day fas yéene jël addiyaam dem kër seen ñoom yóbbu ko te bu ko yóbboo ba noppi tam du yem ci yóbbu gi day jël ñaqam di ko ci def ndax liggéey bi maanaam kii Mamadou Manga dafa ma wax ne maam Cheikh Fall dafa am benn bis maanaam bi nga xam si ne moom la yablee ñuy liggéey raay bi dafa wax ne liggéey suñu baam bii de képp koo xam yabal nga ci sa doom bu ñu bisee mooy doon sa wayjur ku fi yabal sab taalib bi itam bu ñu bisee mooy doon sa sëriñ daal ku fi yabal sab jaamit bu ñu bisee mooy sab sang ku fi yabal sa soxna bu ñu bisee mooy doon sa borom kër nga xam si képp ku dikkoon daal soo demee yaay fawx ka la yabaloon daal ne képp ku mënta liggéey te nga mën a toog fii pënd bi di la solo waaw loolu daal bokk na ci ay ndénkaan yi nga xam moom la maam Cheikh Fall dénkaane woon waaw te boobu noonu la ko defoon te dafa laata muy wax dafa laaj si ñaaram bay naanoom gi mu daan jël daal di koy sox taal ko jant bi te loolu tamit doom ji nga xam mooy Sëñ Abdou Sakor Fall yàlla nañu ko yàlla fayal moom it mag ñu bari wax nañ ne moom gisaan nañ ko ci moom mu di ko defee noonu ko maam Cheikh Fall daan defee
jërë ngeen jëf mbokk yi xam ngeen ne liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii boobu ba léegi ci lañ yendu ak yéen muy ndogu yu am solo yi nga xam ni njabootu Serigne Fallou Fall doon nañ ko togg te mooy ndogu yi waa kër Cheikh Abdou Sakor Fall ndax tey Serigne Fallou mooy jëwriñ ji ñoo ngi ñaan sunu borom mu yàgg ci loxoom bu baax a baax xam ngeen ne boobaak léegi ñu ngi ak yéen tàmbale ko ci kër Serigne Abdou Sakor ci Paleen ba yegg si fii nag ci résidence Cheikhoul Khadim fii nga xam ni fi la Cheikh Mouhamadou Mountakha di dundalee koor gi diiru gis ngeen isbitar xëy di jàng noonu sëriñ baa ngi ci mbir njàng mi waaye gis ngeen Baye Fall yaa ngi fii di tudd yàlla di sikar ci njiital sëriñ Dame Ndiaye Zikrullah moom itam bokk ci kër gi waaye xam ngeen ne ndog yi itam bi nga xam ne noppi na ki nga xamante ni bii moom la sëriñ bi di teg loxoom ndog yi saa su nekk mu di ko indi mooy sëriñ Talla Fall di rakkam di doomu Serigne Abdou Sakor Fall moom mooy jiite liggéey ndog yi di ko indi mi ngi noonu toog gis ngeen ko léegi di jàmbaar nga xam ne Paleen ba fii saa su ne day dox aller retour di indi ndog yi di ànd ak murid yi ñu tudd yàlla kon daal li leen doon toppal tey jii jóge kër sëñ Abdou Sakor Fall ci Paleen ñëw fii ci résidence Cheikhoul Khadim fii ci kër gu mag ngir indi ndog yi waaye Baye Fall yi sikkar buñ séddalee bool yi ba noppi nag ñu daal di delluwaat nag sëriñ bi ñaanal ñu ba subawaat incha allah nii la ko njabootu sëñ Abdou Sakor Fall fas yéenee dundale ci biiru koor gi yëpp xam ngeen ne tàmbali benn fanu koor ba fanweeri fan yi incha allah bés bu yàlla sàkk rek njabootu Cheikh Abdou Sakor Fall dinañ togg lim bu toll nii ci ay ndab wala lim saa bu kumte ñëwee nag ñu yokk ko ngir rek indil ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye sëriñ bi xam ngeen ne liggéey ndog yi da ko teg ci loxol sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif ak ku mel ne sëriñ Mamour Mbacke sëriñ Lamp Ndiaye ñoom lañ àndal liggéey bi saa su nekk at mu jot ñu ñëw tamit di ko tertu fii ci kër gi buñ ñëwee dasante jeeg mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall fu ne la waay di bàyyi ko ñuy fekkanteeg ñoom gis ngeen léegi ci yoon wi ci la ñu dajeeg njabootu sëriñ Cheikh Fall Mbawar gis ngeen njabootu sëriñ Cheikh Fall Ndigal gis ngeen waa sëriñ Cheikh Fall jëm xalifa général de Baye Fall ñoom ñëpp di ay njaboot yoo xam ne chaque jour ñu ñëw fii di indi liggéey ndog yi kon daal mbokk yi li leen doon toppal tey ci kër Serigne Abdou Sakor Fall di dernier xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaboot gi nag ndax waxoon naa ne gannaaw Cheikh Serigne Assane Fall 1980 la toog xilaafa gi ba 84 muy ñeenti at mu wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall bu fi jógee itam liggéey bu tedd boobu doomam ju baax ji di Serigne Fallilou Fall di jëwrinam ànd ak ay rakkam la ko tàmbalee Cheikh Mouhamadou Mourtada ñi ngi ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér muy Serigne Mourtala Serigne Abdou Sakor waaye tamit di siyaar baax Serigne Talla moom Serigne Abdou Sakor di siyaar baax ak ñaanal Serigne Bada moom Serigne Abdou Sakor waaye di siyaar bu baax a baax Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdou Sakor dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni Serigne Fall jox na ko ndigal mu yëkkati ko jëmale ko ci ndog yi kon daal lii lañ leen doon toppal di leen jaajëfal bu baax nag tey ziar mboolem mbokk yi ñu àndal liggéey bi di ziar mboolem murid yi nga xam ne ñoo ñu taxaw ci liggéey bi tedd bi bareel ñaan ak ziar bu baax Serigne Alioune Badara Ndim moom itam ci yi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi saa su nekk di ñaan yàlla ati ñu teewe ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh